législation ñoo ko jox déedéet nekkul parlement moo ko jox déedéet nekkul démocratie moo ko jox déedéet waaye haadihi l-huquuq yile ak mu ngi jóge fawqa sab'a samawaat mu ngi jóge ci kaw asamaan juróom-ñaar borom bi tabaaraka wa taala di ñu digal kat ñu daal di fas ñi ay njiit lañ waaw ab réew mënta am daganut ci ab réew ñuy tuddee keneen ku dul njiitam réew président déedéet ab réew benn njiit la mën a am ab kër benn njiit la war a am borom kër benn lay doon waaye tamit réew tamit benn kilifa lay am benn njiit lay am mënuñoo jël keneen di ko tuddee baatu président wala baatu njiit déedéet ngir loolu yàlla joxu ko ak ku ko mënti jox ak ku ko mënti tuddee déedéet mënta ñàkk ñu daal di fas